après nga ñëw nag ma jox la pour ñaari combat yi Arfat bala moo jël ndax boo yoree say rakk ñu mën liggéey bi yor say fils ñu mën liggéey bi da ngay ubbi rek bàyyi leen ñu tëj ay ko bismillah sama ñaari jaay ay ko kaay leen pousse leen ñoo leen pousse leen ne ngeen jàkkaarloo Boy Diakhao ak ki nga xam ne moo di Sara nga war a jàkkaarloo ay ko bismillah Boy Diakhao bismillah jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba gàcce ngalaam moom Sara Fala waaw maa ngi ziar ñëpp di kontaan waa benn baraga ma fi abi maa ngi ziar bu baax a baax ah kulu ajo Sara kii lu may wax si moom bëriwul ndax lan bis baax na dëggal boobu rek ndax xam ne surtout Samba xayam lu am l'homme de situation l'homme de bonheur à partager koo xam ne nag lu lamb ragalul dara lu taxaw si kanam la mu effacé xoolal caméra yi wax ko loolu moo ngi nii moom lay xool face à face yaa ngi gën a xam Sara indoon ceelaare lu mu noppi yàlla xamoo waaw lamb ci diggee ko amul noppi jëfante la waaw Sara looy tontu si ñëw si digg dinaa wa sant yàlla di sant sama ñaari waay Sara ñëwal avancé di sant gaan moo àndal waali Sara ñëwal avancé di sant waa Cambérène yëpp di sant waa Parcelles xam nga waaw di woo ñëpp ci combat bi nag waaw noonu la demee nag looy tontu si Fimela kii amul lu may tontu si moom xaw ma ko xamaane ma ko xam la laa xam si moom arbitre siif ma jàpp ko daan ko moo tax sama cëbar bëriwul tay si làmb ji si géew gi laay xaar arbitre siif ma daan ko man samay victoire laa teg la ba yegg si fii ba mu fi jógee ci victoire bu rëy la waaw loolu moom la rek teg si man damay bëre mbaba nekkuma di xaar ay bëre sem ay bëre dóor kese li ma def si mbaba Dakar defu ko fii Dakar li ma fi def Dakar fii defu ko fii ku daan ko yaa deux daan ñagas deux ku bëri Doudou Sane demi-finale Doudou Sane ki ko daan keroog maa ko génnee ba may bëre tooni final fii waaw lu may bëre yow dërëm bis baa nga dëggal sa bopp nag ay bëri nooyee bu ko def de déggoo li ma la yow dama bëgg nga naturel da nga wàññi sa lex yi waaw yaa ngi gis man xale laa damay entraînement waaw entraînement bu baax yow sel nga naa maay léew yaa ngi gis lex yi yaa ngi yow yaay tiira kamoo tiit bisa la dara war ñu suufle ngeen xam ne mbi mu faj du baale lu leer naa la wax man maay mbi mu faj bu mag bi du ma baale dërëm lu leer naa la wax saay xamal laa bëgg a xamal ginax buy allo gars yi xam laa la bëgg a xamal ginax buy traversé si gaalu muus boobu li ko dese si yuur dafa bëriwul ginax buy traversé si gaalu muus kooku li ko dese si yuur dafa bëriwul te kii nag li ko dese si yuur bu arbitre sifflé laa koy nante dem Badou Boy Diakhao bay jinax yi Sara waaw loolu dafa leer sunu buur siin lay waxal sunu buur siin sunu Samba xaar man dama bokk si lamb de xam ngeen drapeau bi ngeen di bëri waaw bokk si lamb ñaaka bokk si lamb man dama déggoo li ma la wax xanaa Cambérène dama fa am cër te du ma taxawaalu gone yi di ñëw di ma romb damay liggéey waaye sëtu Samba Xoya nag Modou Lo nag bu mag boobu muy wax Modou Lo da ko dóor barki Demba Ndiaye mu daan te ñu si keppaaram la ñuy yeewoo yow boo dëgalee sa bopp boo dëgalee sa bopp yow boo dëgalee sa bopp lu raw duma laa lay def munoo xeex yaa lépp lamb maa ko daan woote leen lépp lamb am doole yow bis bu ñu daa am doole yow munoo xeex arbitre bi du am dara yow sa combat bi pas defoo li ma arbitre bi du am dara sant waa Cambérène Ndiaga Mbaye wa sang sul ñëpp de waa Alkarim xam nga
Tëli Ndiaga Mbaye waa xeer ba ñëpp baax ma kenn képp kuy bëgg Sara rek ak waa Parcelles maa leen di woo bu baax a baax di woo sama papa Ousseynou Laye di wax Boubacar Komba mu jàpp ci di wax monsieur le maire suñu monsieur le maire kii nu mu tuddati tur bi laay fàtte jàppal naa ko si campagne duñ paate maa ngi koy jàppale maa ngi koy woo bu baax si combat bi di wax kii raxam Talla Thiandoum ndax ma yàgg reporter ngaay wax leen waaw waxal. Talla Thiandoum ba mooy reporter ngaay jour boobu maa génnee Baba Jaxal demi-finale man da mooy bëre taxaw ma fii di xaar ay benn combat ñaari combat lam mi ngi may teral bu baax a baax maa ngi sant yàlla bu wér di woo ñëpp di wax waa ngaay Pablo ak papaam chef de quartier ngaay ñu ñëw jàpp si lamb ji bu baax a baax yàgg nañ ci jàpp sax waaw kii li ko dégg fi yow kii ay génne Baba Jaxal ay wooteel amul sens quoi wooteel maa yow ñëwal bëre kaay nii nga woote. waaw maa ngi woo kuluxum di woo waa Gol di woo Eumeu Sène maa ngi koy woo sama mag yi sa lamb la yaay borom waaw ñu ngi bëri nag drapeau bis bu rëy di woo sama waa koñ waa benn baraak seen doom moo xew la waa Pikine seen doom moo xew la maa ngi nii waa Jaxaaw si maa ngi nii bu leen ma fàttal waaw man amul lu sama dëkk du nuyu sama yaay maa ngi nuyu baax a baax di kontaan di nga ne ma dundal bu ko fekkee suñu njëriñ barke Sëriñ Saliou rendez-vous ba kañ. waaw ba beneen yoon incha allah waaw merci beaucoup. yàlla ne su paree fa lay mujjee su ma xamoon day fekk jëf bi yàgg nag foo ko teg fi ma ko teg maa ngi ëpp lépp maa ngi ëpp waaw mais xam nga ne mu nga xeeb bala almet mu taas rek quoi li mu yaakaar amul man dem naa 7 combat am benn tamit xam nga kon mi naan lam temps yi bëri mbappat ak bëri dóor du benn am na wax te kii soo xoolee xam ne ñu mun xeex te dina xeex force war Serigne Sall wax dina xeex préparé bu baax a baax man bëri naa arène bëri woon arène neen doo xeex bëgg mu wax ñam naa bu gaaw ñam naa bu yéex bëgg naa ba temps bu jeex tak kii bëri combat bu gaaw kii du xeex kanam bi nii mu kii bëri dóor du fi dara sa fee gi si ko man moo xam si ko xamee te fii xam nga lu wax rek moo yow doo def daaw dem ñibbi man mënuma bëre ci minute billahi wala taala dañuy sant yàlla ba xam nga julli si yonent bi gërëm si ñaari waajur xam nga di woo Saloum yëpp xam nga képp ku nekk waa commune Ndramé Sall maa ngi woo waa commune Ndramé Sall parce que ñun ay doomu Saloum lañ ko xam nga maa ngi woo sama waa dëkk waa Thiaré sax xam nga di woo pëli nag képp kuy pël nekk Saloum di ma bëggee di ma ñaanal ci combat maa ngi lay woo ci combat bi waa kër ma jëwel xam nga di woo sama waa dëkk sëriñ waa Mbène Salam non moom parce que combat moom si musique la ko yaakaar parce que gis naa sànq am na lu ma laajee te loolu yoon quoi mais cooju mais bi parce que ñun dama am ay grand yoo xam dañuy jàpp xam nga ay mbëri ndaw la ñu moyen ci mel sama benn grand Samba mi ngi France Samba maa ngi koy woo si combat mu jàpp si combat bu baax a baax grand Bass ñëpp dañuy ñëw visiteur Cheikh Ousmane Sow mi ngi mars ak la maa di woo si combat di woo sama monsieur le maire Gadou Fall waa Ndramé Sall commune bi ñëpp di woo sëñ Mountakha Touré waa Mbène Salam yi jërëjëf kii doomu suñu maa ngi woo ci ziar waaw man maa ngi woo waa Joal Fadiouth ñëpp xool sama mbokk Joal Fadiouth ak sama mbokk séeréer yi ñu jàpp ci combat bu baax xam nga seen taw moo ñëw bu dee Dakar ëpp ci ndam maa ngi woo rek ancien gloire yëpp ñu ko dalee Joal ba Fadiouth sant ñëpp maa ngi woo ñëpp ancien gloire yëpp ñu jàpp ci bu baax a baax ancien gloire rek alhamdulilah merci beaucoup.